Walfadjri rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéene kay Abdoulaye Ba dal leen ak jàmm yéene kay yu bari xëyandoo tey géew politique bi Walf Quotidien fa la taxaw di ñu dégtal ne ñu ngi ci géew politique bu jax lool goo xamante ne ku jéeg politique bi ñu ngi wone seen bopp. AFP moom ma ngay dajale mbooloo gamu am bokk na ci nouvelle responsabilité bu Amadou Ba xam le ne benn million gu carte la bëgg a jaay laata élection locale yi. Thierno Alassane Sall fàttali ne Sénégal mosta dund jafe-jafe yi ni mel réew la gu feebar ci wàllu koom. Waly Diouf Bodian xam le ne li des mooy ñu fësal projet Pastef askan wi gën cee gindeeku mu ngi ci yéen a bi di Walf Quotidien yéen a bi di Sud Quotidien xëy di ñu gindi ci révision constitution bi. Société civile am ci taxaw seetlu ga ñu def xam le ne ak lu mun a am mooy ak lu mun a xew nañu fexe ba askan wi joxe ci seen xalaat buñ ko soppi rek du mooyu askan wi buñ ci taxawee doxee noone mun naa jur loraange ëllëg ci askanu Sénégal bu ñu sukkandikoo ci société civile mi amal taxaw seetlu ci révision gi ñu junjun war nañ ko amal ci constitution bi maanaam charte réew mi. yéen a bi di Le Quotidien des ak ñun ak njiitu réew ma woon di Macky Sall mi ñu laam-laame ne candidat ci mbootaayu xeet yi di ONU. Sonko ko Diomaye mel ni nag ñu du mooyu candidature njiitu réew ma woon di Macky Sall waxaguñu addu ci lu jëmee bokk na ci tamit ci Addis Abeba ndajëpp mbootaayu réew Afrique yi bokk na ci Diomaye Faye jot nañ ko jéem a woo te jotuñu ko moom njiitu réewum Sénégal ngir mu joxe taxawaayam ak xalaatam ci ni Union africaine taxawee ngir itamit fexe ba gunge njiitu réew ma woon di Macky Sall candidature am mu ngi ci yéene kaa bi di Le Quotidien ne bu fi tax na suuf lool ndax Sénégal addogu ci yéene kaa bi di L'Évidence xëy addu ci tolluwaay réew mi université yu am jafe-jafe mbéy mu sooxel lool kaaraange gu demeetu ni Thierno Alassane Sall xam le ne gouvernement bi dañoo laaj ca lañ leen sasoon ba fi askan wi dañoo wéet ak seen i jafe-jafe Thierno Alassane Sall moo ni waxee yéene kaa bi di L'Évidence xëy wax ci liberté provisoire gi ñu sàkkul Farba Ngom yéene cabinet amagum na ay jéego yu mag a mag ci googule càkkuteef am bàyyi négandiku waaye ba fii njaw a ngi weddi de si xambin ci googule dossier Farba Ngom mi ñu ne weddi na tuuma ñu teg ci ay ndoddam mu ngi ci yéene cabinet di Les Échos yéene cabinet ñu bëgg a xamal ana lan mu waral ancien procureur spécial ba moom daal di mandu ci bile dossier waxu ci wootewul yéene cabinet di Les Échos am ci jaaxle lool Farba Ngom moom mu ngi xaar ëllëgam fa muy mujjee altine tey jii la ñuy xool ndax daañu muri mbalaanu kiirlaayam déet ngir war ko mun a déglu ci coowal téléphone yañu ne def ko yoroon foofee ca kaso gamu ne yéen a bi di L'As ne ba fii coow li giifagul ci fatum dem si yàlla Abdoulaye Ba gannaaw la autopsie ba wone jàppoon ne dañ ko métital dañ ko toroxal benoone mu faatu bu ñu sukkandikoo ci waa kër docteur li ni mel nag procureur weddi na ko ba mu set wecc xam le ne amul benn loxo gu dal ci ndem si yàlla Abdoulaye Ba loole nag doon lu indi juuno ci diggante procureur ak étudiants yi ne xootuñu mu ngi ci yéen a bi di L'As ci xëtam bu njëkk yéen a bi di Tribune xëy duñu tegtal li sabab fatum ndem si yàlla Abdoulaye Ba bu ñu sukkandikoo ci autopsie ba ki kuréel gi boot médecin yi jot nañoo weddi procureur xam le ne autopsie ba ak la mu wone mooy li wér ndax kii di ndem si yàlla Abdoulaye Ba dañ ko métital ba mu faatu procureur bi gisewu ni jàpp ne dafa daanu ba ñàkk bakkanam mu ngi ci yéen a bi di Tribune yéen a bi di yor gi ne ak li am ba des mooy bu yeesoo autopsie beek enquête beek yeneen ak yeneen dëgg la ñu bëgg mu feeñ ci dossier gi ni mel na yoon def liggéeyam ci li sabab fatum ndem si yàlla Abdoulaye Ba mu ngi ci yéen a bi di yor gi yéen a bi di Le Soleil xëy duñu dégtal koomu po Sénégal ci wàllu xorom si daanaka Sénégal doon na réew gu ràññeeku ci wàllu xorom ci Afrique sow jant nees mun a def nag ba gën koo dooleel doon lu yitteel yéen a bi nga xamante ne mooy Le Soleil yéen a bi moo ñu ko yëggee Le Républicain xëy duñu dégtal nganu ko premier ministre Ousmane Sonko ca bitim réew yéen a bi ne lu jëm ci Sénégal ak Arabie Saoudi premier ministre Ousmane Sonko yegg na ca Jidda ngir waxtaanee lu gën a ñongal Sénégal ak Arabie Saoudi yéen a bi di Le Républicain fësalaat leneen di Foundiougne mi daloo forum gu mag ci wàllu koom nees mën a def ba suqali koom-koomu département ba yéen a bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu
bu njëkk njiital conseil départemental bu Foundiougne Moustapha Mbaye rafetlu googule forum ne yegg si na ci waxtoom yéen kaabi di Walf Quotidien xëy di kat ak Pape Thiam mi nga xam moo doonoon ganuk opinion àdduna ci tolluwaay réew mi méttitu na jafe-jafe yi am ci njàngale mu kawe mi ba lu xew ci université Cheikh Anta Diop mi mu ne du ngéneel àdduna itamit ci yeneen poñ mu soxal réew mi libération xëy duñu dégtal njomb gi am ci coowal góor jigéen fii ci réew mi mbirum Pape Cheikh Diallo yéen cabinet ay mbooti yeneen suddeekuwaat na ci Ibrahima Majib Seck lay wuyoo teg nañ ko loxo ca Mbour foofee ca Saly moom Ibrahima Majib Seck déggal ne moom góor jigéen la te mbaraanu Pape Cheikh Diallo la bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Majib Seck yéen cabinet am na ñeneen ñoo xamante ne jot nañ leen a teg loxo ñett lañu am na ci kenn koo xamante ne ab tubaab la tegaale nañ ko loxo ca week-end bi ba tax na ñu ngi ci loxoy enquêteur ya fale ca Kër Massar yéen cabinet di record ne teg na loxoom ak tànkam ci làmb ji Franc wonewaat na mëninam ci wàllu bëre daan na jël ko set wecc Tapha Tine yéen kabi record bëgg a xam ana kan moo koy arrêté ana kan mooy freiné Franc ci lamb ji ndax boobu léegi déggagul muñal mu ngi ci yéen kabi di record yem ak fu ñu jeexale xeetu yéen kaay yi ci baatu askan wi tënk la woon daan ci dikkat incha allah na mu gën a yaatoo